dal leen jàmm mbokki internet yi nga xam yéen a ngi siifat ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ginnaaw bi nga xamante ne bii nag naq rek tiis dikkal nañu ñu di ñu tàgge ki nga xamante ne bii mooy imam Serigne Fallou Jumaada Mbacke ginnaaw bi nga xamante ne bii nag wuy ji na boromam moom kii kilifa diine gi ginnaaw nag ay xutbaam yu am solo yoo xam ne daan na ko yëkkati ni ki ay korité wala julli tabaski wala ci yeneen yi nga xamante ne bi ay xew-xew lay doon fii ci réew mi mu ci di ci wax te di ci indi ay xalaatam yu rafet moom Serigne Fallou Mbacke Jumaada nag moom lañu wax ne moo wuy ji boroomam tey ji ci bisu gaawu bi ñu di ko ñaanal yàlla mu dolli ko ngërëm ak leer ci barkeb rasulullah yi mi nga xamante ne bi ci guddeem ci la wuy ji boroomam moom mii di Serigne Fallou Mbacke Jumaada